dina mën a saytu lépp loo xam ni lu nit jalgati woon la, dina mën a womataat indiwaat lépp loo xam ne lu nit yóbbu woon la, dina mën a sampaat lépp loo xam ne lu nit sempi woon la, dina mën a dëgëralaat lépp loo xam ne lu nit yoramaloon la, dina mën a weexalaat lépp loo xam ne lu nit ñuulaloon la, dina mën a fóotaat lépp loo xam ne lu nit salteeloon la, dina mën a baaxalaat lépp loo xam ne lu nit bonaloon la, dina mën a yéwénalaat lépp loo xam ne lu nit ki yàqoon la. Asalaamaaleykum. Jox président bi majorité ci jàmm yàlla bokk, mais doggali système bi farata la. lan moo tax doggali système bi farata la? Gis nga yow mi nga xam ne yaay sénégalais bi, ñaar ñoo taxaw sa kanam. benn nga jël majorité bi jox ko président de la république mu lijjanti la lépp lu naqari woon, wala nga jël majorité bi jox ko système bi ñu gën laa dugal ci ak lëndëm ak aw naqar. gis nga sorti premier ministre bi jàll nga xam ne si mi ngi doon wax ay chiffres yoo xam ne si gars yi dañ koo falsifié, def ay chiffres yoo xam ne si la nekk ci kaw bokk tëg la nekk dëgg ca suuf. ak li nga xam ni moom la gars yi luubal ci doomu xaalis ci Sénégal, ñii di suul ay xaalis, ñii di def ay surfacturation, ñii di def genn xeetu caay-caay gu nekk ñu di ko def ci suñu xaalis. mel ni suñu xaalis dafa nekk tool boo xam ne si dañoo wax ni tool bi ku jaar mën ngaa sàkk, kenn moomu ko. noonu nga xam ni noonu la ñu yore woon suñu xaalis ba xam ni dañ cee suuxal nasaxal ci loo xam ne si kenn mënu ko xayma. su fekkee yow sénégalais bi am nga ci loolu aw naqar te bëgg nga mu leer, bëgg nga suñu xaalis ñu wommataat ko ba dugalaat ko ci suñu gafaka, bëgg nga lépp loo xam ne mi ngi doon nox ci sa xol bi ndax luñ doon gaspiller suñu xaalis, gaspillage bi nga xam ne si moo amoon ci régime passé, ni mu la naqaree woon nga xam ni dafa meloon ni bu ñu gaspiller xaalis sa xol la ñuy dagg. maneti xaalis yi nga doon gis nga xam ni dañ ko doon tëbbee ci xaalis Sénégal bi comme c'est pas possible. loolu soo bëggee président de la république fompal say rankoñ ba nga xam ni dina mën a saytu lépp loo xam ni lu nit jalgati woon la, dina mën a womataat indiwaat lépp loo xam ne lu nit yóbbu woon la, dina mën a sampaat lépp loo xam ne lu nit sempi woon la, dina mën a dëgëralaat lépp loo xam ne lu nit yoramaloon la, dina mën a weexalaat lépp loo xam ne lu nit ñuulaloon la, dina mën a fóotaat lépp loo xam ne lu nit salteeloon la, dina mën a baaxalaat lépp loo xam ne lu nit bonaloon la, dina mën a yéwénalaat lépp loo xam ne lu nit ki yàqoon la. xam ni dañoo yoroon réew mi yor xaalis Sénégal mel ni di ko pàccoo ñoom ak seeni mbokk, seeni jegeñaale, seeni am di jàmm ak ñi nga xam ne ñoo leen di jàppale. jël xaalis réew mi di ko pàccoo, di ko pasaree ba nga xam ni moo waraloon Cour des comptes ci jamonoy Covid mu génne ci ab rapport boo xam ne si rapport bu yéeme la woon, bu ubboon xeli Sénégal yu bëree bëri la. donc ñooñu nag ñooy jàkkaarloowaat ak président de la république di laaj majorité pour bëgg ngeen voté leen jox leen majorité néewal président doole. mais su fekkee bëgg nga bépp xaalis, benn xaalis boo xam ne si doomu aadama mas na ko fay dugal, ñu womataat ko ba tegaat ko ci taabal ji, kaw lubaloon xaalis ba ñu def la yoon wax ci moom, fexeel ba président de la république nga may ko majorité écrasante boo xam ne si. kon lii daal laa lay dénk yow sénégalais bi, nga fexe góorgóorlu ba may président de la république une majorité écrasante boo xam ne si dina mën a contrôler, dina mën a wéy liggéeyam nu ma ko soobee moom ak le premier ministre Ousmane Sonko. parce que ni ma doon waxee vidéo ba ci bëccëg, boo leen mayul majorité mi ngi mel ni nga jox leen fetal ne leen dem leen rëbbi wante joxuma leen ay bal. donc comme jox leen fetal gi ñi nga laaj ay bal, na nga leen wutal ay bal ba ñu doyal sëkk, nga xam ne bu ñu demee ci àll ba dinañ joytu laneen lu dul ay bal pour ñu mën laa indi la gën a nekk sa xemem yow sénégalais bi nga xam ni yaa bokk ci majorité bi leen faloon.